أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq bu baax te di leen baal ak xayit di jiital ci nuyoo bi xalif généraux yépp di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal sutura di leen ñaanal xéewal gu bari ak fan wu gudd lool te ànd ak wér di nuyu it umma islamique bi yépp di ndokkale suñu mbokk laay ni nga xam ne ñoo génn seen appel fan yi ñu weesu waaye tey jii seen émission sawtul minbar mu am mbégte lool di dalal koo xam ne wax fa dëgg jàmbaaru lislaam la boroom xam-xam la nekk nag koo xam ne jigéen la di soxna bu ñu waxee mois de mars léeg-léeg dañ koy xaw a jagleel jigéen ñi muy li nga xam ne mooy 8 mars xëy na loolu moo ñu poussé ñu gën a indi mawdon bi pour waxtaane jigéen tey nag ki ñuy dalal muy soxna Djimbi Diagne wax fa dëgg di suñu jarbaat di suñu promotionnaire di suñu xarit wax fa dëgg yal na yàlla dëgëral ko soxna Djimbi ñu ngi lay dalal ci émission sawtul minbar ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. kon ñu bàyyi la incha allah nga nuyoo mbokku téléspectateurs yi. ba'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبا القاسم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين إخوة الإيمان نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله أستاذ مختار ginnaaw ba ñu sante Yàlla subhanahu wa ta'ala di julli ci sang-sang yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waaye di nuyoo ahlul janna di wax ni yal na yàlla wàcce xéewal ak yërmande ci képp koo xam ni kàddu gi mi ngi yegg si moom macha allah di nuyu ñëpp nag di nuyu umma islam bi yëpp macha allah di jiital si nuyoo bi comme ni nga ko waxee xalif généraux yeeg suñuy njiit yeeg ñëpp waaye di nuyu suñuy waajur yi macha allah di sant bu baax a baax ci dalal bi ngeen dalal ci Média Info TV di sant yàlla bu baax a baax di ñaan yàlla yal na yàlla leeral suñu làmmiñ ba kaddu yuñ fiy génnee yàlla subhanahu wa taala segg ko ba mu gën a baax jox ko nopp yi nga xam ne incha allah ñu ngi dégg incha allah dinañ ko mën a dégg. soxna Djimbi ñu ngi lay jaajëfal bu baax si wuyse bi ndax xam nañ ne xaw ngeen xat lool waaye daal kontaan nañu si wuyse bi soxna Djimbi ñu bëgg a waxtaanee li nga xam ne mooy dawrul mar'ati fil mujtama soxna Djimbi tey ñu jëm ci 8 mars ñu bëri di waxtaanee bésu jigéen ñi soxna Djimbi bu ñu bëggoon xam tey jigéen ci tënk ci lu tënku rek jigéen mooy kan soxna Djimbi. macha allah Haj Muxtaar di wax ni rek bala ñoo dugg ci jigéen mooy kan. dañuy yéeg tuuti. xam laaj lan mooy nit. ndax yàlla subhanahu wa taala ni mu bindee doomu aadama. mooy lan. yàlla subhanahu wa taala dafa bind doomu aadama ci ñeenti étape mi ngi bind doomu aadama bind koo xam ni amul yaay amul baay muy suñu maam aadama alayhi salaam yàlla subhanahu wa taala bindaat koo xam ni mi ngi ko jëlee ci kii nga xam ni muy góor muy suñu maam Hawa yàlla subhanahu wa taala delluwaat bindaat ki nga xam ne dafa am yaay te amul baay muy Isa ibnu Maryam muy Isa doomu Maryam yàlla dem bind nag koo xam ne dafa am yaay am baay muy ñun ñi nga xam ni diggante góor ak jigéen ci la ñuy produire macha allah kon ñeenti martaba yooyu muy ñeenti étape yooyu ñi ngi ko bindee doomu aadama mais loolu lépp lan moo tax yàlla subhanahu wa taala def ko mënoon na jékki rek wàcce ñu am yaay ak baay wala mënoon na jékki rek wàcce ñu ci kaw suuf mais dafa bëgg lépp loo xam ne yàlla da koy def dafa bëgg ñun nit ñi ñuy def afalaa yatadabbaruun ñuy xool lan mooy sababu ñuy settantal lan mooy sababu ñu bind doomu aadama
lan moo tax ñu bind góor ak jigéen ndax lan la jigéen muy rôlu jigéen lan la nekk ci kaw suuf muy ci mujtama bi muy ci kaw suuf bi ñu nekk looloo tax yàlla subhanahu wa taala bindal ñu étape yooyu yëpp pour ñu ciy gëstu di xool di xam ñun ñooy ñan parce que bu ñu gëstoo ba xam ñun ñooy ñan rek dinañ xam lan kan mooy jigéen ak lan mooy jigéen ak lan mooy rôle am macha allah ndax jigéen dafa am rôle bu am importance boo xam ne da koy jouer ci kaw suuf ndax jigéen moom mooy sëru góor moom mooy dimbali góor waaye moom mooy jàppale góor waaye moom mooy mottali góor ndax jigéen ak góor dañuy mottalante ndax mottalante boobu ñuy def nag produit boobu ñu nga xam ne ñun ñu ngi koy def muy góor ak jigéen di jur doom yooyu ñuy jur moom mooy population moom mooy àdduna moom mooy mujtama moom mooy tax àdduna di dox ndax bu dul góor du jigéen àdduna dafay daal di dagg waaye diggante góor ak jigéen moo tax àdduna di continuer ndax góor kese mënul dem sans jigéen waaye jigéen kese mënul dem sans góor Haj Makhtar kon soxna Djimbi loolu am na solo kon dafa mel ni buñ déggee sa wax mooy jigéen moom mooy magasin bi nga xam ne c'est la yàlla di produire maanaam moom la yàlla wóolu daal pour dénk ko doomu aadama dénk ko li mu gën a fonk wala qad karam naa bani aadam kon jigéen jooju wax nga ne moom mooy jur jigéen jooju moo war a sàmm booy xool njaboot gi soxna Djimbi boo xoolee tey société bi ni muy doxee léeg-léeg nga gis jigéen ñu bari xaw a bàyyi seen diine wala xaw a bàyyeeku wala di yóotu sax loo xam ne xëy na gënul ci ñoom lan ngay wax ci loolu macha allah bu ñu gisee loolu daf ñuy delloowaat rek ni xamuñu ñun gëdd bi nga xam ni moom la ñu lislaam jox ndax gëdd bi nga xam ni moom la ñu lislaam jox bala ñu koo xam dañuy xam lislaam fan la ñu fekk macha allah lislaam fan la ñu fekk fan la fekk jigéen ba pare bu ñu xamee lislaam fan la fekk jigéen kon dinañu xam valeur u jigéen bi lislaam jox jigéen ak jigéen moom mooy kan Seyda Djimbi kon dañuy barastiku rek dem ci question boobu maanaam jigéen avant l'islam di ñëw soxna Djimbi loo ñu ci mën a wax jigéen avant l'islam di ñëw nekkoon na loo xam ne lu metti la muy dund bu metti la muy bët bi ko nit ñi doon xool avant l'islam muy bët bu suufee muy bët bu soofantal waaye muy loo xam ne joxuñu ko benn gëddam ndax bu ñu xoolee am na ay société yoo xam ne am na ay lu mu tudd ñeneen ñi nga xam ne avant l'islam li ñu jàppee woon jigéen am na ci ñoo xam ne dañoo jàppoon ni jigéen objet la objet bi nga xam ni moom nga yor sa kër comme ni nga yoree sa kër sa téléphone wala ni nga yoree sa kër sa nangam wala sa comme objet yi nga xam ni moo nekk ci biir kër gi ñoom noonu la ñu jàppee woon jigéen noonu lañ koy mën a utiliser comme ni ñu utiliser li nga soxla mu am yeneeni ñoo xam ni ñoom ñi ngi jàppe woon jigéen ni moom comme genre garab la rek waaw comme genre garab la rek garab boo xam ni nag garabu sajaratu boo xam ni mina shaytaan rijsun mina shaytaan ndax ñi ngi jàpp ni garab googu mi ngi soqeekoo ci ak ñaawteefu seytaane iblis kon looloo tax ñoom bët bi ñu daan xoolee jigéen ñi ngi koy xoolee bëtu kii ku ñu bénir la bëtu ku bon la bëtu ku yées la bëtu koo xam ne la porte malheur la ndax am na ci ñoo xam ne bu ñu daan dem Haj Makhtar bu ñu daan dem guerre yi ba ñëw bu ñu leen gañee dañuy ñëw sippi ko ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñi ci biir kër gi ndax dañuy naan ñoom ñooy seen porte-malheur ndax jigéen moom moo tax ñu gañe leen kon dañuy jël huile bu tàng wala ñu jël diwliñ bu tàng tàngal ko ba mu bax ñu sotti ko ci bëtu jigéen ñi pour mbugal leen pour ñoom seen xol sedd ci gañe bi ñu leen gañe kon ñooñu ni ñu jàppe woon jigéen wa yaazu billah ëpp na am na ci ñoo xam ne dañ daan jël jigéen ñi di leen donn comme ni ñuy donnee ay matériel wala xaalis bi nga xam ni moom la waajur bi génn àdduna bàyyi ñoom njaboot gi dañuy donn jigéen ñi kon loolu mooy jigéen amul woon benn ak génne àddina soxna Djimbi ay doomam dañuy doon ay doomam dañuy donn seeni yaay di sëy ak ñoom comme ni seen papa daan sëyee ak ñoom di leen maltraité aussi même su fekkee ni ñoo leen jur sax dañ leen di maltraité kon loolu mooy joxuñu woon ak jigéen ba doom di jox ak yaayam
ndax doom bu joxoon ak yaayam du ko donn di ko di sëy ak moom te moom moo ko jur kon ñooñu daan nañ yegg foofu noonu kon xalaatuñu sax kon jigéen di donn comme li ko lislaam joxee ñooñu dañ daan jël tamit jigéen dem nañu ba ñoom dañ daan jël jigéen aussi am ñoo xam seen borom kër yi bu ñu gaañoo ñoom dañuy jël jigéen ñi bu ñuy suul borom kër bi dañuy suulaale ko jigéen ki dañuy suulaale soxnaam ci biir pax bi te muy dund mu dem ba ci bu ñu demee ba ci Inde yi suñu mbokk Inde yi ñoom dañ daan lakk jigéen su borom këram gaañoo dañ koy lakk mu ànd ak moom te fekk ko jigéen ki deewul kon ñu demaat ba suñu mbokk français yi si atu 586 ñi ngi defoon benn mujtama muy benn congrès congrès bi lan lañ ci doon waxtaane mooy dañ doon laaj ndax jigéen nit la ndax tolloon nañu foofu ñu ni ndax jigéen nit la macha allah ñu dem ba ci kaw ñu ni waaw jigéen nit la parce que mi ngi am ñaari tànk comme ñun ni ñu amee ñaari tànk ñi ngi am ñaari loxo comme ñun ni ñu ko amee kon moom nit la ñu ni kon bu dee nit ndax am na ruux wala amul ruux ñu ni am na ruux parce que moo tax muy wax di jëf di dox ñu ni kon ruux bi mu am ndax ruuxu bi tolloog daraja góor la wala ruux moom ruuxu góor moo ëppale bu jigéen ñu dem ba ni ruuxu góor moo ëpp doole ci seen dëgër fit ci seen dëgër fit parce que fekkee ñu bi yàlla subhanahu wa taala di bind ci seen dëgër fit ñu ni ruuxu góor moom moo ëpp doole ruuxu jigéen ñu dem ba ñoom ci seen mujtama boobu mooy seen congrès boobu li ñu tëjee seen congrès mooy jigéen nit la am na ruux waaye ruux bi ruux bu suufe la góor moo ko ëpp doole waaye sax nag jigéen dañ koo bind ngir muy soumettre góor dañ koo bind ngir muy liggéeyal góor dañ koo bind pour mu nekk jaamu góor te ñooñu dañoo fàtte ni yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax naan inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum suuban wa qabaila li taarafu inna akramakum nag inna allahi atqaakum yàlla subhanahu wa taala di wax ni maa bind góor bind jigéen maa bind ku ñuul ki bind ku xees ki maa bind tukulóor bi bind naar bi maa bind tubaab bi bind nit africain bi bind asiatique bi mais loolu lépp lan moo tax yàlla bind ko mu ni li taarafu pour ngeen xamante pour ngeen dox ba daje pour ngeen amante yërmande pour ngeen am wasiatu sadr mooy ngeen am dënn bu yaatu ngeen mën a supporter ñeneen ñi nga xam ne bokku leen ak ñoom ay nationalité wala bokku leen ak ñoom ay jinsiyaat muy kii góor la kii jigéen la mu ni waaye fan ngeen i rawantee lan moo tax yàlla subhanahu wa taala bind leen pour ngeen fan ngeen rawantee mu ni inna akramakum na indallahi atqaakum kuy gën a ragal yàlla subhanahu wa taala kooku moo gën ci ñoom moo gën ci yéen kon ñii wax ni jigéen dañ koo bind ngir mu nekk booyu jaamu góor kon ñooñu xamuñu yàlla subhanahu wa taala lan moo tax mu bind ki nga xam ne moom mooy jigéen Oustaz Makhtar macha allah soxna Djimbi développement bi am na solo kon gis nañ ne l'islam fi mu fekk jigéen fu metti la foo xam ne jigéen amul kàddu jigéen amul benn cër bu ñuy doon na way juram sax du doon jigéen dañ ko doon doon xale yi doon seeni yaay di leen dëkkoo comme ni seeni waajur doon dëkkee ñoom loolu mu nekkoon lu metti demoon nañu it wax nga ko ba di suul jigéen ñu jàng loolu ci histoire wala ku am doom bu jigéen sax doo bég loolu lépp jigéen dund na ko soxna Djimbi bu ñu bëggee xam tey l'islam yan cër la jox jigéen l'islam cër yi mu jox jigéen bëgg nañ ko xam ndax xam nañ fi ko l'islam fekk muy fu metti foofu ay tey yan cër la ko l'islam jox moom jigéen macha allah Oustaz Makhtar jigéen bu ñuy léeg-léeg bu ñuy wax sax jigéen fi ko l'islam fekk day metti lool ci xol yi rawatina ñun jigéen ñu war a santaat yàlla subhanahu wa taala bu baax war a santaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war a santaat diine l'islam bi te ngoy ci te xam ni moo ñu goreel l'islam moo ñu goreel l'islam moo ñu fekkoon fu naqari mu jëlee ñu fa waaye l'islam moo ñu fekkoon fu méttee metti mu jëlee ñu fa ndax ni nga ko waxee ci sa biiri wax dem na ba jaahil arab yi buñ leen daan bégalee que ni seeni soxna dafa am doom ñoom seeni kanam da daan ñëkk parce que lan ñi ngi jàppee ni jigéen aar la mooy ñi ngi jàppee ni jigéen kersa la ñi ngi jàppee ni jigéen gàcce la ci société bi kon
ba jigéen demee ba l'islam ni ko yow soxna si doo gàcce doo aar doo ku ñu bénir doo mbaam doo xayawaan doo dara yow nit nga comme yàlla moo la bind comme ni mu bindee góor ndax yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee ak daawaam bu sell bi ak daawaam bu muy daawatul islam bi nga xam ni macha allah dafa jox képp ku nekk cëram moom dafa jël jigéen nag raxas ko ba mu set sangaat ko ba mu set comme niñ ko sànnee woon daal di koy jël ndax jigéen dañ leen daan jël di leen sànni ca àll ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw alquran ni askinuhunna min haysu sakantum daal di ni jële ji leen ci àll ba fi ngeen leen tëj ci mbaam yi ngeen leen booleel ci xaywaan yi ngeen leen booleel muy bàyyi ma yi nga xam ni fas yi ak mbaam yi lañ daan jël ñoom ak jigéen ñi ñoo daan dëkk yàlla subhanahu wa taala ni génne leen foofu du seen place yonent bi daan ni jëleel leen seeni jigéen sang leen ba ñu set indi leen ci biir société bi waaye indi leen ci biir kër gi dëkkal leen fi ngeen dëkk yéen kon l'islam jox na cër jigéen moo ko sang ba mu set moo ko jëlee ca mbedd ma moo ko indiwaat ci biir nit ñi dugal ko ci biir nit ñi wane ni jigéen kat nit la comme góor ni mu nekkee nit te bu ñu fàtte ni aaya alquran buy ñëw di wax góor rek jigéen mi ngi ci wet ba bi ñu mi naan innamal mu'minuna wal mu'minat wal muslimuna wal muslimat wal qaanitina wal qaanitaat dañu fu yàlla teg tuddee góor rek jël na jigéen fàll ci wet ba ndax dafa ni kon ni leen yéen a yem seeni aq ci yàlla subhanahu wa taala égalité bii ñuy woote woo tey jii ñun l'islam jox nañu ko yàgg na jox nañu ko bu yàgg ni jigéen dafa war a jaamu yàlla comme góor ni mu war a jaamu yàlla góor nii mu amee droit di taxawal di julli di dem màkka di joxe azaka di wóor weeru koor di génne murum ko noonu la waree ki nga xam ne moom mooy jigéen jigéen tamit ni nga xam ni noom la góor di jaamu yàlla di amee ay tuyaaba noonu la jigéen di jaamu yàlla di amee tuyaaba wal aksu saxiix ni jigéen aussi ni góor di moyen yàlla di ko duma noonu it la jigéen di moyen yàlla di ko duma kon nañu xam ni l'islam macha allah dafa couvrir jigéen l'islam dafa sang jigéen l'islam dafa woddu jigéen waaye l'islam dafa aar jigéen nekk avocat wu jigéen ndax jigéen joxuñu ko woon dara l'islam ndax koo xam ne dafa dem bay donn koo xam ni dañ ko daan donn l'islam ñëw ni day donn moom macha allah bu demee ba dañ ko daan donn moom jigéen bi ndax matériel la woon objet la woon yàlla ni déedéet l'islam ni la déedéet kii du objet nit la comme yow ni nga nekkee nit kon moom it day donn comme ni nga war a doonnee yow ko góor gi kon macha allah l'islam am na l'islam defal na jigéen macha allah loo xam ne buñ ko doon lim tey ji duñ fi jóge macha allah kon soxna Djimbi loolu am na solo fa dëgg bu ñu xoolee l'islam bi ñu ne ki nga xam ne moo si njëkk a shahid nekk jigéen macha allah loolu di taxawaay bu am solo li nga ko waxee koo xam ne dañ ko daan donn l'islam dem ba ne kii kat dootuñu ko donn waaye moom sax day donn nag waaw moom day doon fa dëgg loolu lu am solo la di leen woo nag seen émission sawtul minbar ñu ñëw sponsorisé ko ndax soxla nañ ay taxawaay yu am solo bëgg nañ yaatal mbir yi waaye il faut sponsor yi ñëw xam naa soxna Djimbi boo si amee ay sponsor nga andil ñu inshallah waaw ñu ngi taxawoon soxna Djimbi si li nga xam ne mooy l'islam fa mu fekk jigéen génne ko foofu ni nga ko waxee raxas ko ba mu set mu nekkoon ku ñuy doon na sax waaye mu mujj ne ko déedéet léegi da ngay doon ba ci doon na googu rek nga gis ne l'islam ndekete cër bi mu jox jigéen sax booy xool moo ëpp bu góor foofu léeg-léeg dañ naan góor ñaar jigéen benn boo sa xel gàttee am na noo koy gisee waaye fekk ne góor gi li mu am sax fekk ne genn wàll gi booy xool jigéen a koy moomi ci loolu am solo la soxna Djimbi soxna Djimbi bëgg nañ xam tey jigéen ak défi yi koy xaar ci société tey bi bu ñu xoolee tey société bi dafa mel ni daal bëri na barab yooy gis jigéen liñ ko fay soxlaa rek mooy mu défilé wala mu wone cëram wala yu ni mel daal tey bu ñu xoolee série yi xew jaayu gi def ci bëri maanaam boo melul nen na ni rek kenn du la jël yenn société yi sax xëy na boo dul wone sa cër wala boo dul muraku kenn du la jël défi yooyu soxna Djimbi lan nga siy wax soxna Djimbi macha allah défi yooyu ñi ngi koy dund ñi ngi koy dund ñi ngi koy gis ñu ngi nekk ñun tamit ci société bi la ñu nekk xam nañ li fiy daw macha allah
ñi ngi gis ni metti na jigéen suñu delloo fi ko l'islam fekk muy fu metti l'islam ñëw indi ko raxas ko dugal ko ci biir kër gi waaye moom jigéen mu génnaatal boppam dem jigéen moo génnawaat boppam mooy génnaawatal boppam dem ca mbedd ma ni man dama liñ ma jox doyuma dama bëgg a dem génn wuti ji leneen loo xam ne aw ma ko ba faf lañ ko joxoon mu perte ko ndax liñ naan alalu ko sàggan ku farlu moo koy for jëfandikoo ko ndax bu ñu xoolee jamono jaahiliya yi jigéen ñooñu dañoo amoon dignité malgré dañ leen mënoon malgré dañ leen nootoon malgré dañ leen daan def loo xam ne lu metti la mais liñ leen daan def ñoom daawuñu ci nangu daawuñu ci d'accord ndax jigéen jaraloon na ko bu ko doomam nar a tëddee jaraloon na ko mu rey boppam jigéen jaraloon na ko ndax gis nga nii nga ni jigéen ñi dañ leen jël fu mu ne nii di leen def objet di leen jaayee def leen jaayukaay bu njëkkoon dañ daan jël ku daan jaay sa fas wala nga daan jaay sa dara loo xam ne dangaa bëgg mu jar da ngay simmi jigéen teg ko ci kaw fas bi ndax yow fas bi ngay jaay mais jigéen boobu ñu daan simmi di ko teg ci kaw fas bi di ko jaay moom da daan rey boppam da daan jooy ndax bëggul woon bañul ñu ko daan dóor pour mu def ko ndax ñoom dañoo jàppe woon ni seen dignité mayu leen ko léegi ñooñu nga xam dañ leen daan dóor di leen forcer si loolu tey l'islam jël leen ni leen déedéet buñ leen defati loolu nañ leen jël sàng leen yow ku jigéen ki del toog ci biir kër gi na ngay sangu ba set na ngay solu di xeeñ lu neex yow ku góor ki génnal si biti demal jànkonteeg metit yi demal jànkonteeg tàngaay bi demal jànkonteeg taw bi demal jànkonteeg naaj bi waaye nag boo ñëwee na la sa soxna dalal ci biir kër gi ndax kii dalal da fekk mu toog moom mu dal ndax l'islam daf laa jox cër bu mag a mag a mag a mag ndax al ummu madrasa jigéen moom mooy école jigéen moom mooy université ndax université wala école bu amee ay professeurs yu baax mu am programme bu baax mu am barab bu baax bu dal bu xale yi mën a toog jàngee kon élèves yi fay génne ay excellent la ñuy doon ay jàmbaar la ñuy doon kon loolu moom mooy jigéen jigéen bu fekkee ni dafa nekk xam boppam jigéen bu nekkee xam moom mooy kan xam lan mooy rôlam xam lan la war a def ci biir kër gi moom liñ ko sant moom mooy nay dalal ku góor ki bu ñëwee liñ ko sant mooy sa borom kër bu génnee nekk ci tolof-tolof yi nekk ci métit yi nekk ci tàngaay bi bu ñëwee na nga ko seddalal bu ñëwee na nga ko dalal bu ñëwee na nga ko noppal boo leen amee njaboot na nga koy yar comme na mu gën a rafetee loolu mooy élèves yu excellent yuy génnee ca kër ga xale bu génnee ci jigéen ju baax bu doxee ci mbedd bi rek nga xam kan mooy waajuram loolu moom moo tax jigéen bu xamee moom mooy kan xam valeur am rek yu baree bare yi ñuy gis ci jamono bii duñ ko gis ndax jamono bii li ñu gis nekk na loo xam ne lu metti la nekk na loo xam ne lu ñaaw la nekk na loo xam ne luy delloo ginnaaw jigéen la ndax ñi ngi woote émancipation ñi ngi woote égalité mais nekkuñu ko defuñu ko ndax jigéen booy xool sax l'islam moom la gën a favori ko góor li nga ni léegi jigéen moom dem na ba ni ñun nit ñi nga xam ne dañuy naxaate dañ naan xoolal sax dañ naan leen l'islam da leen jox gëdd te gis ngeen miraas sax góor ñaar jigéen benn mais xamuñu ni miraas bi nga xam ni góor ñaar jigéen benn yàlla subhanahu wa taala dafa ne yow ku jigéen ki jëlal sa benn nga téye ko waaye yow ku góor ki sa ñaar yooyu nga yor dundal ci ku jigéen ki donc yow yaa ngi bokk ak sa ñaar ku jigéen ki te ku jigéen ki mi ngi téye bosam macha allah noonu lañ la defee tamit que ni ku jigéen ki bu doon liggéey ba am ay milliards ku góor ki di fayeeku 10 000 francs par mois moom ku góor ki 10 000 am boobu muy fayeeku ci la war a dundal ku jigéen ki nga xam ne 1 milliard lay fayeeku kon xam nga ni bu ñu ñëwee ba ni kon ñun dañuy tolloog yow ci 10 000 ba nga am ñu mën koo bokk ak yow mën a tolloo kon ñun ñoo wàcc suñu ànd ñun kon ñun ñoo xamul ñun fan la ñu nekk ñun ñoo xamul suñuy valeur ndax yàlla ba mu ñu jëlee ba goreel ñu nag dafa ne charte mooy yaa ayyuhan nabi qul li nisaa'ika qul li banaatika wa nisaa'il mu'minina yudniina alayhinna min jalaabibihinna qul li azwaajika waxal say soxna yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee ba ni askinuhunna min haysu sakantum na ngeen leen dëkkal fi ngeen dëkk yéen
mu ni waaye boo leen dëkkalee ba pare nag boo leen sàngee ba pare boo leen woddee ba pare l'islam dafa ñëw nag nekk couturière u jigéen nekk ki nga xam ni moom moo koy tracer li mu war a sol nekk modérateur am ni ko yow ko jigéen ki lii nga war a sol mu ni yonent bi waxal say soxna waxal say njabootu jigéen waaye waxal jigéenu l'islam yi nañuy muur seeni cër nañuy nëbb seeni cër ndax loolu lañ leen di xàmmee ak jigéen ñu dul jullit léegi Oustaz Makhtar bu ñuy génn ci suñu jamono bii tey nga gis jigéen taseeg moom rek yàlla xam na ni boo dëgërul fit munoo ni kii jullit la wala kii du jullit munoo ko ci solin bi soo ko xoolee munoo koo dëkkal fenn te bu njëkkoon jigéenu jullit boo ko xoolee rek da ngay xam ni kii ci jigéenu jullit yi la bokk kii bokkul ci jigéenu jullit yi waaye fu mu ne ni tant que waxu la ni Fatima laa tudd nga taseeg moom mu ni la Aïcha laa tudd nga taseeg moom mu ni la Roqaya laa tudd wala Penda laa tudd wala Nday laa tudd ci nga naan kon turu jigi jullit la kon kii jullit la du woote woo kon bu ñu demee ba toll foofu nañu xam ni kon ñun réer nañu ñu ñëw ba ci léegi li ñuy dund muy film yi ñuy dund muy feuilleton yi ñuy dund muy musalsal yi ñuy dund di ñu ko gaaral que ni jigéen bu baax nii la war a mel wala jigéen bu branché nii la war a mel wala jigéen bu xam lan mooy société bi nii la war a mel di ñu nax ndax ñi ñu daan nax ci jamonoy jaahil yi ñoo ñuy nax ba léegi ni ñu yéen jigéen ñi génn leen xoolal léegi casting rek problème la du ñu jël ku ñuul te yow nga nekk sénégalais sa juróom-ñaari maam buñ ko xëccee sénégalais la africain bu ñuul kukku la ñu ni la il faut nga jël loo def sa yaram ba xolleeku weex tàll mel ni tubaab te doo musa mel ni tubaab nga rocceekut ndax ku xees la ñuy jël ku weex tàll la ñuy jël léegi nag nga dem yow pour bëgg bokk ca loola nga jël sa yaram daal di koy changer mel neneen li nga xam ni moom la ñoom bëgg nga mel ko pour mën a génn ci écran yi ñu ni la booy génn tamit daanaka li ngay muur daanaka ñàkk koo muur sax mooy gën macha allah léegi mënatoo seetaan théâtre comme jamono yi nga xam ni suñuy yaay dañuy nettali ak suñuy maam dañuy nettali ñoom dañ daan toog di seetaan doo ci ëtt théâtre boo xam ni yaay ji day toog borom kër bi toog mag ji toog doom yi toog léegi mënatoo ko si suñu jamono bi ndax imma di nga dégg loo xam ni mënoo koo déggante ak sa waajur wala waajur bi du ko mën a dégg ak yaay imma sa bët dina tege ci loo xam ni doo ko bëgg sa njaboot tege ci ndax léegi ni ñu changé affaire théâtre yi ni ñu changé affaire dundin yi nii l'islam jëloon sàng jigéen ñoom dañ ni leen futti leen ba mu set ngeen génn loolu moom mooy seen droit loolu moom mooy seen xurriya moom mooy seen liberté jigéen dafa war a am liberté war a génn war a sol lu ko neex wala wax lu ko neex wala doxee nu ko neexee ñooñu dañoo xamul lan mooy jigéen macha allah imaginel toi oustaz benn saabu bu ndaw wala benn objet bu ndaw boo xam ne yaa ngi koy jaay doo dem jëli góor jigéen ngay jël futti ko ba mu set mu teg objet boobu la muy jaay muy saabu imma wala lu mu mën a nekk mu teg ko ci wetam wone ni moom lii lay jaay mais est-ce que xam na ni la mu génnee la mu uññi la muy wone muy yaramam boobu moo gën a cher li muy jaay moo gën a cher fuuf yow jigéen la ñuy jël nga ni man dama am liberté léegi yow borom caméraman ñëwal nga jël ma may sangu ci biir douche bi si meeku ci biir douche bi di sangu di wane ni lii may sangoo moo ma may teint bi ma am macha allah ñoom mënuñoo duñu sant neama yi nga xam ne moom la ñu yàlla subhanahu wa taala jox ba yu terre à terre yi nga xam ni jour bu sa poos wàccee rek nga delluwaat ñuul comme que jour bu sa poos changé rek dinañ ko gis ci sa yaram parce que li ngay utiliser pour weex tàll wala li ngay utiliser pour mel nenn ñi jàppal ni sa poos moo la ko jox waaye yàlla subhanahu wa taala dafa bind fi ahsanil xaaliqin dafa bind nit ci bindin bu gën a rafet ci bindin bu gën a teey ci bindin bu gën a dal kon jigéen ñi ci suñu jamono bii nii ñi ngi dund loo xam ne delloo wat nañ seen bopp si jamonoy njaam macha allah soxna Djimbi développement bi am na solo waaye soxna Djimbi bëgg naa doonte dañuy wax si 8 mars am na lu fi xew mooy anytime xam nga anytime soxna Djimbi anytime maa ngi koy dégg
anytime mu ngi yëngal dëkk bi waa Jamra ñu ngi ciy wax ay jigéen la yuy daje buñ la waree maye buñ ne suba la maye gi nga daje say xarit sol seen yenn sër sol seen yenn nangam di fecca di bëgge seen biir loolu soxna Djimbi lan nga siy wax soxna Djimbi loolu macha allah lu ñu war a waxtaane la lu ñu war a yaatal la mais lu ñu war a leeral ci xelu nit ñi lan mooy anytime ak lan mooy sabab bi ak nan lañ ko war a defee ak nan lañ ko war a defee dañ ko war a def ndax même buñ koy def ak nan lañ ko war a defee ndax suñuy maam wala suñuy yaay fekk nañ loo xam ne xamuñu ko ñun ñoo ko xam di ko def dëgg la te teewul seeni sëy ñoom ñoo gën a barke suñuy sëy dëgg la macha allah ñoom bu njëkkoon buñ jàppee ni dañ ko war a maye weer wala ñaari weer doo tegati bët xale bu jigéen bi kenn ci dëkk bi du tegati bët xale bu jigéen bi ndax day nëbbatu day tëju ndax day lëlu ndax dañ koy tëj ay bàjjanam nekk ak moom ay tantam ay mag ñooy nekk ak moom di ko wax nii nga war a sëyee nii nga war a dëndee nii nga war a nekkee nii ngay war a toogee di ko tàggat di ko defal formation pour bu demee ci néegu sëyam mu xam nañ fay toogee waaye léegi suñ nee la ña ngi lay jàppal bis rek tëye nga sa tànk takk ba mu dëgër nekk ca yoon ba topp mbedd ma di yëgle ànd ak say xarit loolu maanaam kersa sax macha allah mayew ko ndax nit dafay am bañum rus dëgg la te jigéen bu amul bañum rus day mel ni fas wala day mel ni ay bàyyi ma ndax innahum kal an'am bal hum adal yàlla subhanahu wa taala nee na dañuy dem ba mel ni ay bàyyi ma wala sax bàyyi ma tane leen ndax bàyyi ma dañ koo bind te amul xel yow doomu aadama ñu bind la nga am xel kon war ngaa xam li la war ak li la warul ndax même soo xoolee suñuy mbokk naar mauritanien yi ba léegi ñoom ñu ngi téye ci aada boobu ñun naar yi bu ñuy dem ba buñ ne diw dañ koy maye at xale bu jigéen bi day génn day gàttal tànkam day nekk ci biir néeg bi ëtt bi sax doo ko fa gis lu bari lu dul aajoom moo koy génne mu dem ci aajoom dellu si waat suy dem bay génn mbedd mi la yonent bi moo tax yàlla subhanahu wa taala ay waxam du deñ day muuru ba bàyyi bëtami kase ci rek nit ñi bañ koo xam ndax alalu fu mu ne nii alalu jàmbur la ndax nit ki wax na ci dugal na ci alalam waaye léegi li nga xam ne sa borom kër moo ko war a njëkk a gis yan ñun su jamono bi bu ñuy anytime dañ koy génne àdduna yëpp gis ko àdduna yëpp moo koy gis ñu jël sër yoo xam ne ci biir néeg ba la waroon a des kenn waru koo gis ku dul sa borom kër nit ki ak borom këram rek ñoo ko war a gis ñu génne ko sàmm ko ci penc mi loo xam ne warul woon génn ci ëtt bi kon ci néeg ba lay yam léegi génn na ci ëtt bi ba génn mbedd bi ba dem ci penc ba dem ci àdduna bi ndax suñuy léegi suñuy jamono ñun lépp lu xew ci biir dañ koy tas macha allah dëgg la mu li nga xam ne mooy sër yi ñuy def loolu kersa sax waru koo may doomu aadama jigéenu jullit di ko def te boo xoolee jullit ñi rek ñoo koy def ñoo koy def moom fa dëgg koo ci gëstu rek moom jullit la macha allah koo ci gëstu jullit la léegi nag ñun jullit yi nga xam ne ñoo waroon a fegu ñun jullit yi nga xam ne ñoo waroon a muuru ñun jullit yi nga xam ne ñoo waroon a sàngu ñoo uññi suñuy sutura uññi suñuy awra génne ko won ko àdduna bi moo tax góor bu ci am fulla bu gisee soxnaam di anytime ca ëllëg sa na ko bàyyi soxna Djimbi te xam ni moom war nga kaa filmer dugal ko léegi TikTok moom ak ñeneen ñi ñoo bokk soxnaam moom ak ñeneen ñi ñoo ko bokk maanaam képp ku fi anytime rek képp ku fi anytime bu ko góor ki amee fulla boo anytime mais ca ëllëg sa au lieu paa yi di ñëw di takki dañuy ñëw ni bàyyi nañu ndeysaan parce que anytime ba soxna Djimbi du jigéen ñi kase du jigéen ñi kase tëggkat yi ñu nga fa ay góor lañu caméraman yi ñu doy waar lañ ñu nga fa ay góor lañu macha allah te même dañ naan même bu doon ay jigéen yi kase moo fa nekk imaginaire Cheikh Makhtar l'islam am na lu mu may jigéen ak jigéen mën koo gisante ci boppam loolu am solo la soxna Djimbi l'islam am buñ ne ay jigéen yi kase la rek ba tax ñun lépp lañ war a génne déedéet am na loo xam ne sa moroomu jigéen war na koo gis ci yow am na loo xam ne waru koo gis ci yow buñ ne ay jigéen yi kase lañ ma jël imaginaire sama téléphone daa di koy filmer comme yéen caméraman yi ngeen xam ni da ngeen a gaaw ci tasum xibaar suñ ko filmer jaay seen site wala jaay seen kii di ngeen ko titre noo xam ni ku ko gis ibbi ko boo ko ibbee ay awra jàmbur ngay xool milliers de personnes ñoo koy gis adduna bi yëpp a koy gis kon nañu xam ni góor ñi am fulla
gis nga tàngal boo ko tegee nga lëmas ko ba mu baax nga teg tàngal boobu weñ du fa dal dëgg la mais boo jëlee sa tàngal tijji ko teg ko nee yow bala ngaa ñëw jàppal ni yàgg weñ yi yéen a ko bokk macha allah weñ yaa la ci jiitu sax nag ndax en temps borom kër gi pop nit ñi njëkk nañoo gis la ñuy gis ca soxnaam laata moom ko góor ki di ko gis ndax bu njëkkoon nga gis pooju jigéen rek problème la léegi nag leneen ak góor bu nekk mën naa dessin ne fu mu ne nii jigéen góor bu amagul soxna sax mën naa dessin awra jigéen fu mu ne nii ndax dañ koo gis a gis macha allah moo tax suñu mbokk góor yi ñu ngi leen di ñaanal yàlla yàlla ñu yàlla ñu ngi leen di ñaanal yàlla yàlla na leen yàlla yërëm parce que seen bët yi li muy xëy di ci tegu yàlla na leen yàlla yërëm te jéggal leen macha allah te lépp Djimbi am na solo ko def am na solo fa dëgg xam naa ne doyaluñu waaye nag temps bi xoj nañu fa dëgg thème bi am na solo lool comme ni nga ko waxee rek jigéen moom mooy école jigéen moo war a yar jigéen moo war a dalal ki nga xam ne mooy borom këram waaye jigéen ji bu génnee daw wuti góor gi daw wuti bu ñu dajee si kër gi moom puusal ma tëdd rek moo fi nekk waaw puusal ma tëdd dama sonn kon loolu lu am solo la soxna Djimbi ñu bàyyi la kon kàddu gu mujj looy dénkaane si lu tënku rek incha allah macha allah alhamdulilah ñu ngi leen di santaat bu baax a baax waa télé bi média info yéenay média info TV di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla na seen média bi dem ba àdduna bi yëpp wër ko macha allah wër àdduna bi yëpp ba lu sut seen njott sax yàlla subhanahu wa taala defal leen ko ci lépp tege ci dëgg incha allah yal na leen ko yàlla defal ñuy wax rek ni suñu mbokk jigéen ñi ñun jigéen ñi nañu takkuwaat bu baax a baax nañu jàngi ji surtout nañu jàngi ji ndax nit bu jàngul day mel ni bàyyi ma foo ko jaarale mu jaar ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi naan laa yakunu ahadukum immaa mu ni bu leen nekk al toppe mooy nga jaar fii ñu jaar fii tey ñu jël guddi time suba ñu jël any time ginnaaw suba ñu jël avant première ginnaawaat suba lu ñu jaar rek nga jaar fa yow ko jigéen ki ñuy wax ni rek ñun jigéen ñi nañu xamaat bu baax suñu bopp nañu mën a di jàngal nañu jàng ndax ñu mën di jàngale ay melokaanu l'islam ay jikkoy l'islam ndax arab danaan faaqidu shay'in la yu'ti mu ni ku amul dara du maye du joxe kon ku jàngul doo xam yow lan nga war a mel doo xam sa gëdd doo xam say valeur nii ñu ñuy naxee di jàppee ni lii mooy jigéen nii ñuy naxee di jàppee ni lii mooy jigéen bu branché wu nañu xam ne ñoom branché wu ñu ci fenn macha allah jigéen bi branché wu mooy bi branché wu ci sunnatul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ci diine yàlla subhanahu wa taala bu dul loolu foo branché bu ëllëgee nga débranché parce que day sàppi nga débranché ndax bu ñu xoolee suñu jamono bi tey ñu jël li suba ñu jël li ginnaaw suba ñu jël li ginnaaw suba parce que branché wu ñu fenn amuñu fu ñu branché mais ñun ñi nga xam ni ñoo xam suñu diine te branché wu ci diine yàlla ji ñun duñu débranché wu ba ilaa yawmi diin fa ngeen branché woon démb ba tey ñu ngi branché wu ba foofu kon nag ñi ngi ñaan suñu mbokk jigéen ñi dañu xamaat seen bopp bu baax a baax xam ni pometu àdduna bu mu leen jaral yenn yi xam ñun ñooy ñan ak lan lañu l'islam jox ni émancipation bi ak gëdd yi ak yëpp l'islam moo ñu ko njëkk a jox nañu xam ni même 8 mars bii ñuy wax l'islam moo ñu njëkk a jox suñu 8 mars macha allah ñu takkuwaat bu baax a baax dëgëraat tegu ci siraatal mustaqim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi soxna Djimbi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la jaajëfal wa fa dëgg di nuyu waa kër ga ñëpp wa fa dëgg ñoom asanax sama yaay ju baax ji yal na yàlla dëgëral leen sàmm leen amiin amiin di nuyu it sëriñ bi yal na yàlla sàmm ko aar ko macha allah jërëjëf kon ñu ngi jaajëfal mbokku téléspectateur yëpp di wax ne lii lañ leen indiloon seen émission sawtul minbar mooy waxtaane jigéen ak rôle am ci société bi ba nga xam ne ni jàpp nañ ne bu jigéen baaxee rek société bi dina baax sama sëriñ da daan wax ne jigéen kese moo mën a taxaw waat ne dinaa jur kilifa waaw jigéen rek moo mën a taxaw waat loolu te loolu nee na asamaan si mu ngi fees del ak ay boroomi xam-xam ak i kilifa waaye jigéen bu leen taawu la ñu gisul kon nag jigéen ñi na ngeen tijji bunt yi wax fa dëgg jaamu yàlla muur seeni cër aar seen bopp fonk seen borom kër yi loolu ku ko def rek incha allah di nga am ndam di nga am ndamul islam. di santaat bu baax sama sang bi ñang baalu seer maa ngi koy sant bu baax lépp moom la ak fameem yëpp maa ngi leen di sant di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala taxawu leen incha allah ëppoon naa bañ a wax kon ñu ngi leen di jox incha allah rendez-vous beneen émission sawtul minbar
di ñaan yàlla mu def si dëkk bi jàmm defal ñu sutura seen émission sawtul minbar assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.